أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين mbokk yi ginnaaw ba nu sante borom bi tabaraka wa taala di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaanal asiya muhammadinil muntaxa rahahullah wa ataala baqaa sun borom yàggal ko guddalu fanam wéré lay cëram ba lim yéene liggéeyal moo di Cheikhul Xadim mu defe ko nam ko bëgg bi jaay xaadim rasul tey nag ñu ñëw fas yéene fàttaliku jëmb ji nga xam ne sun borom dogal dana bis ni ki tey la dëdd woon ñibbi aljana muy a Cheikh Saalihu Mbàkke fàttaliku Sëñ Saalihu nag njariñ yu bari def cee làmboo ndax buñ ko fàttalikoo danañ mën a jàng ci moom ay jukko daan mën a jàng ci moom yërmaande daan mën a tegoo ci yoon waaye it daan mel ne danañ delloo si waat jëmb ji copier ko ci ay qualité am ngir mën koo doxale waaye mën koo sàmmoo waaye ngir mën koo fonk ñi ko xamutoon xam ko ñi ko bëggoon gën koo doolee bëgg borom xam-xam yi wax ne fàttaliku nit ku baax am na solo ndax dafa mel ne saa soo koy fàttaliku rek day mel ne dangaa delloo si jëmb ji muy dund man araxa wàll yan fakka annama axya Sëñ Saalihu nag portale ko yomb na lool ndax li alxuraan wax moo ko dal muy gàncax boo bëggee mu sax naat ami doom meññi da nga koy wutal njiwu moo xam ne dafay normal baax loolu nag ku ne xam ne Sëñ Saalihu moom ba Sëriñ Tuubaa di wax borom Daaru Muxti ngir mu tànnal ko askan woo xam ne seen juróom-ñaari maam yépp dañuy mokkal alxuraan bay dundee seenu ñaq lu am mu doy leen dafa dugg kër Sëriñ Moodu Asta Jaxate jël fa soxna Faat Jaxate mi waajuru Sëñ Saalihu ak soxna Mariama Jaxate mi waajuru Sëñ Suhaybu ak Cheikh Abdul Ahad Mbàkke loolu it ku ne xam ne Sëñ Moodu Asta Jaxate loolu ñuy wax xalaal muy lu lew daf ko fonkoon ba mësta dunde wala mësta jëfandikoo lu mu bayit ci loxol boppam mu nekk askan woo xam ne it alxuraan lan man lool mokkal ko ba noppi it seenu ñaq ci la ñuy dund waaye la ñuy bay ci la ñuy lekk muy xalaal lu lew ku ne xam ne ni waajuru mu góor présenté ko réew mi yomb na ndax àdduna bépp a ko xam kenn ëmpalewu ko ngir marque gi marque empreinte am ci diine muy Seexul Xaddim yaakaar naa personnalité Sëñ Tuubaa sama baay fa la personnalité yam Cheikh Saalihu nag mu ngi feeñ ci dëkk bii ñuy wax njaareem ci muharram xaama jël sës 1333 dëppoo ak 1915 bi mu feeñee it jëmbi sëriñ bi ci boppam moo bindal ci loxom bu tedd booba as-saaliha daal di ko jox Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana ne ko mu joxe ji ko aw tur Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana nag mooy ki nga xam ne bëkk néeg la woon bu jege sëñ bi nekk ki nga xam ne it mooy borom irwa an-nadim min hasbi hubbil xadim nekk it ki nga xam ne mooy borom minahul miskiya ci gàttal daal mooy ki nga xam ne moo ëpp lu mu bind ci siira ci Sëñ Tuubaa mooy ci histoire Cheikhul Xadim moo ci ëpp lu mu bind muy Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana mu ngi jaayante woon ak sëñ bi fee ca Maayomba ginnaaw bi nga xamee ne mu ngi kokki guy suñ borom dogal am luy wax ak moom ne ko muudu ngi wut lub sëriñ mu jóg ngir di wër leeruk Sëñ Tuubaa gi ba dégg ñu ne ma nga Gabon foofee la ko fekk jaayanteeg moom moomu la sëriñ bi joxoon turu Sëñ Saalihu ngir mu jox ko aw tur ba mu demee it mu ñaanal ko suñ borom subhaanahu wa taala mu nekk ab jant bu tiim ñëpp defe naa ne ñaan googu nangu na waaye it yemu ca Cheikh Saalihu jëmbi Sëriñ Tuubaa ci boppam moo ko dalal jàng waaye ba mu ko dalalee ci loxoom bu tedd ba it daf koo jël jox ko Sëñ Amsatu Jaxate wax ko ca lu leer ne ko joxuma la ko ngir li nit ñi aadoo muy jël sa doom jox ko nijaayam waaye dama la ko jox ngir li ma def ci yow nga defal ma ko ci moom boo ko mënut nga xool ku ko mën a def ci ñoom mu defal ma ko ci ñoom moo tax ba mu fa jógee rek dafa jaar ci loxol Sëñ Alsaan Jaxate mokkale fa alxuraan binde fa kaamil ginnaaw mu jaar ci Sëñ Ahmadu Moxtaar Jeng bu Guyaar ginnaaw bi mu jaar ci Sëñ Abi bu Mbàkke imam ginnaaw bi mu jaar ci Cheikh Mamadou mu dem bu njaareem ginnaaw mu jaar ci Sëñ Mor Saasun Jaxate Sëñ Mor Saasun Jaxate mooy caatum Xaadima Jaxate Kala mi nga xam ne Sëñ Tuubaa daan na fa yóbbu ay way mu di ko xoolal mooy waajuru Sëñ Bay Jaxate mu mën a way mi Sëñ Mor Saasun Jaxate it ku ne xam na ne séeréeloon na Sëñ Saalihu séeré soo xam ne ñëpp a ci teg seen bët muy jamono jëm nee ci daara ji daan na wax ne jëmb ji ku fekk ku jamonoonteeg moom mooy doon borom jamono jëmb ji ku jamonoonteeg moom da nga gis borom cër bu rëy waaye bi mu jàngee ba jaar foofu yëpp nag moo tax dimension Sëñ Saalihu ci xam-xam jafe natt ci ñaari fànn yëpp
Sëñ Saaliw mënoo ko natt ci xam-xamu diine mënoo ko natt ci xam-xamu science ndax boo ñëwoon ci diine nga ne Sëñ Saaliw dafa mokkal alquran ab xurri yi la boo ñëwoon ci tafsir nga ne tafsir bi daf ko maîtriser nga ñëw ci xam-xam bi nga xam ne ci ngay mën a wéetale sa borom jox ko dayoom muy tawhid daf ko maîtriser nga ñëw ci xam-xam bi nga xam ne ci ngay xamee waaye alayhi salaatu wasalaam mu lënkale alquran di ko gën di leeral muy hadis daf ko maîtriser nga ñëw ci xam-xam bi nga xam ne it mooy corriger diine di ko réparer di ko defar muy alfiq daf ko maîtriser nga ñëw ci xam-xam bi nga xam ne ci la ñu Sëñ Tuubaa teg te nekkoon ci muy ustu tariqati al iman bi tawhid wal islam bil fiq waaye it wal ihsan bi tasawuf muy tasawuf ju sell joo xam ne da ngay mën a mën ak sa borom mën a sellal sa diine mën ko rafetal tasawuf jooju daf ko maîtriser waaye yemu ci li muy maîtriser loolu lépp xam-xamu diine yooyu teewul li accompagner langue ba mën ko maîtriser it daf koo xamoon boo ñëw ci Sëñ Saaliw nga ne grammaire daf ko maîtriser nga ñëw ci Sëñ Saaliw nga ne sarfu bi daf ko maîtriser muy orthographe bi nga ñëw ci Sëñ Saaliw ñu ne balaaxa bi mooy fi ngay peese woy ak ni wax ji rafete ak ni muy neexe ak ni muy amee solo daf ko maîtriser nga ñëw ci arut bi mu maîtriser nga ñëw ci insa bi bind bi mu maîtriser nga ñëw ci bayaan bi mu maîtriser ko nga demit ci xam-xamu science nga ñëw ñu ne la Sëñ Saaliw kat moom ab scientifique la woon boo xam ne ay xalaatam doy na waar nga ñëw ñee la moom science naturelle daf ko maîtriser woon dafa xam-xam-xamu médecine nga ñëw ñu ne la yemu ci bi mu xamee xam-xamu médecine it dafa maîtriser li ñuy wax riyaadiyaat muy xam-xamu mathématique waaye yemul ci mathématique dafa maîtriser li ñuy wax géographie muy géographie nga xam ne mboolem xaalam bi mën naa toog fi muy toog di la wax climat yi fay am jant bi ni muy tourné ak ni muy wëre weer wi biddiw yi suuf si mboolem nature bi ak xaalam bi la ca am lépp mën na la ko wax ci fi mu toog ngir maîtriser gi mu ko maîtriser waaye loolu lépp nag dafa aw fi nga xam ne fi la Sëñ Tuubaa jaarale woon mag ñi ndax mag ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa danoo fees dell ci kanam Sëñ Tuubaa am xam-xam bu rëy ci kanam Sëñ Tuubaa nekk ñoo xam ne danoo yeggoon ci borom bi tabaraka wa taala waaye suñ masaa janloog sëriñ bi day mel ne xamuñu dara moo tax Sëñ Saaliw bi mu toppee Cheikh Mahamadul Moustapha topp Cheikh Amadou Fadal topp Cheikh Abdoul Khadir topp Cheikh Abdoul Ahad dafa mel ne xamul dara boofu ci seen kanam rek lu mu am jox leen moo tax waykat ba ne koo xam ne kii lu mu masaa am jox ko léppi megam du denc ngir fàgg dunyaa naa gindeeti ñi réer ba dund daa jafe ba dund daa jafe koo daa tegee su ko bët dadaa lebal lépp lu mu am yàlla may suñu buur seetal borom cell ci ak col gi ni mu woyefee te jëf jërë yi kookaay Baay Saal boo ko xamul laajte ko mbuur kuy emprunté wu day dendeeg safoor ca kanam buy wiiri muy xool na muy def lépp féete ko boor moroo diwu te def lu ñii ko jiitu wujj daa lang diineem ba am ci permis doon ci safoor nga xam ne noonu la toppee waajuram yooyu boo xool noonu la toppee magam yooyu nga xam ne ñoo yoroon xilaafa gi diggam ak Sëñ Tuubaa it jafee natt ci benn ci dimension yu bari daan na wax ne kuy tudd Sëñ Tuubaa ci lu ko jërul mboolem ñi ngay àndal yaa ci gën a yées benn fotob Sëñ Tuubaa la masa am Cheikh Abdoul Ahad ak ko may daan na wax ne tudd gi fenn rek la yelloo muy nga demoon ci ndox nar caa lab te amoo ku la dimbali mën nga ko woote wooga benn yoon doy na ca boo amee ku la dimbali jërul boo moom foofu la tegoon Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa mu wax ne Saalihu sama dooma waaye moom mosu ko jàppe bàyyi ab sëriñ la ko jàppe moom Cheikh Saalihu Mbàkke mu nekk koo xam ne yërmande ji foo ko takk weesu na ko daan na wax ne ku dul yàlla mi sàkk jaam ñi ëppoo ma ci ñoom yërmande waaye yemu ci bu nata masaa jëm ci njabootam mu daarloo ko ngir boroomam di dékku balaa yeeg musiba yi di wàcc ci kawam di see ci jëmbam bu xëyee ne nan sàkk sarax balante ak lu waay yéene boppam ne ko yéene morom ji yërmande joojoo tax Sëñ Saaliw wax ne jiital gi ma Sëñ Tuubaa jiital ci yéen dama koy ànd ak yéen rek ci kaw jiital gi ma jiital ngeen topp ma waaye bu ma leen jiitoo di leen gestu rek bu ma leen séenut taxaw nég leen bu ma gëstoo gisuma leen dinaa dëpp dajeeg yéen waaye bu ngeen dëppee damay wàññi ko topp seen ginnaaw rek waaye duñ tàggoo du ma fekk lu yàlla yaatal mukk ma di ko xatal dara lu yàq diine wala lu yàq islam du jóge ci man mukk ànd na ma ak ñëpp keroog la discours bi wàcc ay rongoom fas ci dëndam waaye booba mu ngi tàggoo ndax xam na ne kori gii muy waxe du ko fi fekkaat li doomu aadama aadawoo dana yegg ci te soreetut waaye bëgguta dem bàyyi ñu ginnaaw mukk moo tax keroog le 28 décembre 2007 lu kenn mësta yaakaar lu kenn mësta xalaat lu kenn mësta foog moom la ñu yeewoo mu mel na jëmbi àdduna lan wàcce ci suñ kaw keroog la jant bi giim weer wi giim àdduna lëndëm këriis ba mel ne lëndëm kukk discours bu njëkk ci leen xamee ne ñàkk nañ jëmbi Baay Saal bi mu génnee fàttali ñu ne maa ngi fàttali sama bopp di fàttali taalibe yi li ñu fi indi muy jaamu yàlla maa ngi leen di dénk na ngeen farlu ci jaamu yàlla te sax ci sunnat rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam waaye na ngeen xam ne
at mii nag mbay mi ñor na ngeen génne asaka ji jox ko ña ko yellool ndax santaane suñu borom subhanahu wa taala la na ngeen jégglu suñu borom subhanahu wa taala te jégglu seeni morom ci àq yi dox seen diggante daal di wax ne maa ngi jégglu bépp ñaawteef boo xam ne nit def na ko ngir topp bakkanam waaye soxlawul ma lim benn ñaawteef ndax suñu borom bu tuddee say ñaawteef rek bëgg na laa jéggal waaye sa morom bu tuddee say ñaawteef bëgg na laa weer na ngeen tuub tey baalante àq lu waaye yéene boppam ne ko yéene morom ja keroog la jël loxoom teg cib dëndam jël beneen loxo sëñ Saliou Touré teg cib dëndam daal ne ko am naa juróom-ñeent fukki at ak ñaar saa bis yëpp jox naa ko yàlla mësta ameel yàlla àq keroog la murit boo ne kaas mu ndox ngi du ko yeggale ngir doomi Sëñ Tuubaa daaguutu ci kaw suuf am nopp mënu koo dégg am xel mënu koo supporter ay tànk mënu koo doxaale. bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf.